Avec Najac Déco, optez pour le luxe. Retrouvez vos partenaires dans les stations Total. Fu joker jar benen du jar ak joker yay chef ye wa pe jox wa na nga def wa max sama gar ñu bëggon chain bay mais sa ñu taxul position dañ la war benen chain ba après ñu ramb boy xam nga luma la bëgg xamal gis nga sama ndjay mi awma ci xarit awma ci andando mais suñ cool père nga japp ci rek dina la jox nak waye 4 heures pile sama xaliss na ñew ci jubul lu mo ta ha xam nga mata xamul asande waye dem ma fay am xamna fi ngeen nek nak bo mo fayul xamna fi ngeen nek ci jubul amul mo ta da baax kaas nak xamna fi ngeen nek ali ngeena waga fofu eh way sa ba ah eh ah mbeta koy konté wa weta weti yo fo demon pas de mon mars entraînement et entraîné go bo ron entraîné 10 ans do japp ndax da nga songu mak songu ko lu upp doole bo xamone sama baaj jeun sa ñaatu morom la fi jele doxal ñu dem rek yow gisago dara se go go de le nga commencé ram nak le ay wa wa man bay fay dama xamul bala solom fiso ol ko kinara go magat da irde jeek dana ko non ngay fecc de way ay sama bajjan rayati na ki de bi de moy senko mor bu def la pardon lan la bu ko ci def lu tax na mo ci def xana xamone mbay fay nga ci keur gi nga bëgg ci def joker bi bu ko ñame do tul delu refan wa tonton ay tamit mon ñema na togg suppe kañ te duma ci def joker crevé eh nga na sa baye de joker mako de wax lo tak ko na def suma ko tege ñepp duma sa boote nan sa ful dara mami xoromal dox mbay fay mu lek ñib refan dama de arrange rek keur gi la fi ne ci mboro ak ki pere ñew nga bëgg ci doli mbay fay bëgg ci def baye baye tonton mon ñema mo ko def baye lu non ma lay garantie ci lu ci am neen ma yaq tok neen ma yaq tok neen ma yaq tok même ñex suppe kañ de même ñex arma joker crevé bob ñan xalé ñank tan ngeen xam ak tour mame ki moy fufu da ngeen di gona ñun mag ñu xam nañ ko ndaysan yeen mom wa tonton li ñoro guldi mame togg nga ba pare nga bañ ma def ko sama togg bi eh delo sa bay buntu ma fecce la leg ha jogay sen mu bay joker sen ay way na jogay sen do bay joker sen yi place ba tejuma ko dawal ga place ba tejuma ko mbay fay mbay fay xana ko fi indi mok sama bajjan bo ñaaw bobu acha acha sal yow ko la setan nga jël jël ci kër gi de ñak fay la mo so xew tonto mam mami dama bëgg jëppi mu noy ndax sama yëb ñu baaxul way bu sey biñ tamé nga wara retraité heure bu la fekkul ñu lay simal jéré ay tonto yow tamit sama yaay néna ki mag la té gan nañ ko défal limu bëgg rek sa yaay wax li boko waxé yow
ben feul ak sa mbaxane yu man indi fay la man koy dox ci tremblement de terre egg reg nan na noy jox ma pom ñak ko fay la mami dama bëgg nga defal ma xaal bu ma defalon ta ma am soow ak di ndeer del ay ci biir. Mais, eh, yang nyanyi, lagi ngedef sikir gi. Lan nga fi def la xamul, la lay ni parten waxon. Gën nak tebi, gën nak tebi la. Deglu ma fi bax. Mani, kër gi amu fi sans interdit. Ah bon? Borom kër gi paté sen mo mané heure bu ma neex la fi ñew. De ngam, yang nyanyi. Eh, dulu. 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 Eh, dulu kay, dulu kay. La nga dof ma yo. Nyanyi nañ gën kër gi. Nañ gën kër gi. Sa papa warna na ñuy genn kër gi dur la ngay xaar bay lañu tok fan bay lañu tok ay gan kay dañ leen di ganalé dañ ñoo sét ci kay doona bay ñu tok fi gaay dem leen tok eh bu laal fooy dé wi ba waaw wo leen alima kan wo leen alima alima waaw dur worna gisi gisi bay depuis 30 ans yaay cool ça va allez yaay tok ni Asan, Chico. Allô, mon ordre. Ça va? Bien. Mais que tu n'as pas de bobo de l'air. Je le gagne, ma fille. Guy, non, wahlen, comme si il n'est comme ma fille. Fais comme chez toi. À l'aise. Allez, ma fille, à mon jus. Ok. Donc, comment est-ce que tu as fait? Kanan kan mama indi ci kër gi ko dul yaw yow mëna am dara yow baar ak suñu affaire dil bobu non dang ko jël en considération ba tay allez man dil bobu dafa am conséquence parce que dama la mujjé baax dé motax chaque fois may tok sama xel dem ci yow ma lay def signe len la bëgg xam ko nak gis nga man no bu mala lolu dil la won té dil bi jeexna ya ngi dégg li mala tugal na nga dem ñibi seen kër parce que dama don utiliser yow motax pour l'en pour faire le sa yambar bi hein mais nana leer naka lila dougal ci man gennewlo ci yow afam bi def fu joker jaar benen du jaar ak joker yay chef. Retrouvez vos partenaires dans les stations Total. Sengol, Norini Shoes, Galine Jogou, Maggie Chanel, Maggie Hair, Mamie de Corée, Chanty Boutique, Famouza, Latifa Shop, Aya Couture, Kai Sensei, Maria Location,